salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokki internet yi seetaan Xidma 28 maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm di tàmbalee nuyoo beeg ziar bi ci sunu kilifa ñun ñëpp di Cheikhul Khadim Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal mu gën a gudd fan gën a wér gën a am ndam ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Cheikhul Khadim te sunu liggéey bi mbokk ci ndam yooyu. mbokk yi liggéey boobu laa bëgg a tënk ndax ñi ci bëgg a am ay xibaar mën koo xam waaye damay tàmbale rek wax ne Serigne Touba comme ni ngeen ko xamee Mbàkke la feeñe ci atum 1852 jàpp 1853 yemook junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci atum hijriya mi ngi dellu ci boromam nag ci njaareem atum Touba bi 1927 la waaye atum wolof mi 1346 la ca muharam ja diggante boobu nag juróom-ñaar fukki at ak juróom la moom lañ gis sëñ bi ci suuf juróom-ñaar fukki at ak juróom yooyu nag mën nañoo wax ne pàcc bu njëkk bi muy ñeent fukki yi moom dox bi mu fi dox yëpp ci coobaram la ko defee maanaam fépp fu mu fi mas a dem wala fu mu mas a dem rek ci coobaram la ko defee waaye fanweeri at ak ñett yi ci des nag mi ngi woon ci loxoy tubaab yi nga xam ne boobu doxit lépp ci loxoy tubaab yi la ko defee diggante ñaari dox yooyu nag nga xam ne sëñ bi dox na ko ci réew mi ak réew yi nga xam ne moo ñu wër muy Mauritanie di Gambie ba ci réew yi ñu ko yóbbu woon ca Gabon bari na fu fi sëriñ bi jaar waaye sëñ Tuubaa niñ ko xamee rek fépp fu mu mas a jaar la muy màggalee barab bu muy julli waaw ne moom sax fu mu jaar rek foofu yiw la. nee na keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te di fa ñaan di ko siyaare abada te di fa tudd yàlla ak muhammada kuñ forob mel na ni yaa nga Touba sooy dekk sagru daal di jaari Touba. fu mu jaar rek fu mu romb sax foofu barab bu yiw la waxuma la nag fu mu julli. moo sëñ Moussa Ka ne keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay def naa fa lool ku ko xam def ko jotaay te di fa ñaan di ko siyaare abada te di fa tudd yàlla ak muhammada ku ñu fa rob mel na ne yaa ngi Touba sooy dekk sagro daal di jaari Touba. fu mu julli moom beneen affaire la moom wax ne it ne fu mu def ab jullikaay def na fa lool buñ ko xamoon def ko jataay barab yooyu sëñ bi julli nag ci réew mi bari lool lu ci bari murit yi defar nañ ko ba mu mucc ayib waaye daa am nag yu ci des yoo xam ne ba léegi na mel méngoowul ak jëmmi sëriñ bi sellam ak màggam méngoowuñu loolu nag xam naa jamono ñu koy def mag ña fa nekkoon seen doole foofu la toll woon waaye fi ñu nekk nii nag jamono dafa weesu loolu jamono dafa laaj barab yooyu yëpp ñu wormal leen sellal leen ba ko gis xam ne fii sëñ bi jaaru na fi suñu borom defal ñu tawfeex nag ñu am xalaatu ñun ay mbokki taalibe yu ne fii Touba am ay xalaatu liggéey ci loolu biñ ko xalaatee it bala ñu see def dara ñu dem wax ko Cheikh Mountakha Bachir mi nga xam ne moo fi toogaayu Serigne Touba mu rafetlu ko nangul ñu ko ñu bëgg tàmbale nag liggéey bi nag ñu ko tàmbale mooy taxawal benn groupe buñ tuddee Xidmatul Xaddim waaye groupe boobu dafa war a dem ba doon nekk association bis bu nekk association yi ñi nga xam ne bokk nañ ci association boobu ñoo xam dañ cee bokk wala ñu ay soppe la ñuy indi ci seen i barkeelu buñ ko dajalee ba mën a defar ab barab ñu dem defar barab boobu wéyal liggéey bi buñ defaree barab ba mu pare ñu dem ci beneen barab di ko def ba lépp nuñ ci mën a def ndax barab yu bëri na xam naa liggéey bu yàgg lay doon waaye dañu ñaan sëriñ bi kàttanal ñu ci ca gàttandu ci ca gërëm ko liggéey boobu nag noonu rek lay demee danañ defar ay carte de membre ay carte barkeelu carte de membre ak carte membre d'honneur carte barkeelu yi moom soppey association bi ñoo koy def soppey liggéey bi moom ñaar téeméer la carte de membre yi nga xam ne nag membre yooyu ñoo bokk ci association bi buñ ko taxawalee moom li ñuy wax ay adhérents ñooñu moom 5000 la ñuy jënde carte daal di cotiser nag weeru at mépp muy fukki weer ak ñaar di
weer wu nekk 1000 francs muy 12000 boo ko dajalee muy 17000 kon ku bëgg a bokk ci association bi 17000 ngay joxe. carte membre d'honneur yi nag dañ ko jagleeloon kilifa yi moom 10 000 francs la waaye nag ku ne mën naa def nu mu ko soobee mën ngaa jënd carte barkeelu jënd carte membre d'honneur lépp rek day gën a tax xéewal yi dajaloo liggéey bi mën a tàmbale. loolu laa bëggoon a def ay leeral ba ku dégg sama kàddu gi xam ne am na kuréel guñ taxaw. waaw kuréel gi nag xidmatul xadim la tudd. kuréel gi dafay nekk ndigun waaye dañoo jëm ci association boo xam ne dañ koy wax tuddee association pour la réhabilitation des sites de prière de Cheikh Ahmadou Bamba defar ak yeesal barab jullikaayu Serigne Touba yi. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر